ci barab yu bari ne sunu borom may na ko gis nga abqaaniyallaahu lil muxtaari mucjizatan kama bihi lissama fawxal buraaqi sama sunu borom desal na ma muy kéemaanug yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nim ko reñaane woon ci kaw alburaax jëm ci kaw asamaan li tax muy nuróole des gi ko yàlla desal muy kéemaanug yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak kéemaanug rañaan gi mooy rañaan gi daa am ci yaram ak ruux ci li gën a wér nee na qad xaada faqra min xiina asra bil jismi jëhra bil iftiraa'i su ko defee loolu moo tax muy defa ko dindi ci àdduna ba tey nim ko daan defe bañ ko daan gis ba tey bayit yii yépp ci loolu la aju yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir tursi an il mawti baqaaullaahi abqaaniyallaahu li wajhillaahi yuallimu alxayu alladi laysa yamuut alxalqa anni abadan lastu amuut mawtu alladina kaabaduni badalu min mawti nafsi maanaxaani jadalu lu mel ne loolu ma wax nag moo tax firi xasiida yi wóore di lool waaye lu mel ne yennati bayit yoo jële ci ku wóor ku xam wala nga sukkandikoo ko fu wóor loolu dara nekku ci waaye ku ko mën a bàyyi moo gën lu mel ne di wax ba àgg ciw bayit wu nuroog la ngay wax nga wax ko ngir barkeelu te bañ koo firi loolu moom dara nekku ci bari na lool ñuy juum ci raafaqani ilal jinaanu jiimu wali siwaaya zuxzi xarra jiimu di wax naan jiimu ñett yi mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan ba di ko bind ñu koy tasaare te loolu ku xool tàmbali xasiida gi da nga xam ne du loolu ndax dane jaawartu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain aqadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan xaada lil hawa wali safal jinaan wali safal janaan moom naa sama bakkan jël sama yóbbal ci àdduna sama bànneex topp ma di jëm fi ma bëgg seytaane nag dama koo dàq moo tax du ànd ak man su ko defee ñeenti yooyu ñooy nooni nit lii moo waral bu may dugg àjjana danaa ànd ak ñett ñooñu ba tey lu mel ne laka rujuu'i maa jumuu'i bi gayri juu'i wala xata'i ni ko sëriñ bi daan firee ku ko dégg xam ne wuute naag liñ xamoon lool ndax da daan wax laka jëm na ci yow rujuu'i sama jëf si maa jumuu'i ànd ak samay gàtt bi gayri juu'i ci lu dul ñuy xiif wala xata'i ndax dama muyul porlu ba am nañu ne nii la ko daan firee laka jëm na ci yow rujuu'i sama ñibbisi maa jumuu'i ànd ak julli juróom bi xeyri juu'i te benn faatu ci wala xataa'i ba tey bayit wi ilaa nasrina qad saara'u maa quyuulihim wa qaafa al-'idaa minhum wa maalu ila salaam am na ku ma ci wax mbir mu yéeme ndema sëriñ Abdul Ahad moo ko firile noonu te loola wuuteeg pirim kaw mi lool yàlla ñu yàlla sunu boroom dollee dimbali ci barkeb sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba tey bayit wi mallaktuhu sifatahu tabliga wa xaadali munabbihan baliga fi mu ne ku xamul cosaanul wax ji doo mën a xam dëgg-dëggam ndax munabbihan baliga mooy bayit wi xayru jamii al aalamiina ahmadu xaddamahu ala al balaaya samadu mokkal xasiida bokk na ci lii dimbali taalibe bi ci taqoo xasiida yi ndax xasiida goo mokkal saa soo ko bëggee tari ko donte dangaa nekk fu xat te bari na lu sëriñ bi di digee ci mokkal gi dégg nga xasiida ak jaawartu lim ci wax ak ikfini ba tey nee na day fekk ay tiis ya'i muridi xaysu taalifi bada inshaa rabbi maa yakufful kabada bu dul dara itam ndegem tudde na kuy mokkal xasiida yi am muridam rekk mu doy sëkk daana ko déglu itam nim ko digale woon Muhammad Tuuba ci rabbi bi ma yasrahu waaye nag mokkal ak xasiida wëreesu koo def rekk ba tax nga bàyyi koo xool ndax xool gi ak jaamu yàlla la te ñaare boo ko dul xool sam xel day gaaw a dem li ko waral bët ak xol dañoo bokk daanaka wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum
ba tey boo mokkalee ak xasida boo koy tari téewul nga war sàmmoonteeg teggiin yi kuy jàng di xool di sàmmoonteel muy toog jubli xibla ak bañ koo rax ak bank say tànk ak yu mel noonu boo koy bind itam nga di ko xool feneen ak loo ko mokkal bari na wuute yooyu dégg ci yenn baat yi xëy na li ko waral daa am ku ko mokkal doon ko bind xoolu ko jaawale ko te loolu ku mokkal lu bari dalay dal lu bari saytaane itam da ciy mën a rax lool wala iyaadu billah moo tax xasiida gum doon war nañ koo topp ak ku ko mën a bind te bu amee ab yàq lum tuut warees na koo dindi te bu amee ak yàq lum tuut warees na koo dindi loolu wuute wut ak ami teggin ndax ay teggin ci xol lay njëkk a nekk nga xam ne boo koy def dangay fas ci sa xol ne dama koy dindi ndax ma suturaal ko ci ba keneen du ko gis fonk xasida war na ku dib jullit ndax sunu borom nee na wa man yuazzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi te sëriñ bi nee na aktubu naaqilam min allawxi wa min qalamihi wa fi hurufi lam amin allawxul mahfuuz nag lu fay bàyyi koo lu mat a fonk la aras itam lu koy yëngal lu jara war mal la yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama itam lu koy bégloo lu jara màggal la ak fonk nag bu amee ci xol ba noppi daa war a feeñ te loolu mooy wutal ko ab barab bu dëppoo ak moom moo xam kër la wala am néeg wala ab lal wala ak gaal wala defukaay gu mag di wut banti cuuraay di ko fataal wala nga ciy sotti lat ko lañ te fexe bu dara di tege ci seen kaw lu dul alquran wala hadis te waxtu wu matee ab lim nga dollu ko bañ koo bàyyi muy tasaaroo te xasiida goo dégg te amoo ko nga fexe ba am ko sëriñ Mor Mbay Siise nee na jaalibatul maraaxib kër gum nekk kenn du fa jóge di dem sawara buñ fa dul tux póon wax nañ ne sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Muhammadul Mustafa ak sëriñ Fadlu ñu andil ko liñ am ci xasiida bañ ko andee ba teg ko da koo xeeb lool te booba loola bari na lool sëriñ Fadlu daana wax ginnaaw loolu naan aka neexoon mu woowaat ñu andilooñu liñ ci am loolu liñ ci tegtaloo mooy loo ci am doyul su ko defee teg ko foo koy gisee mel ne am nag wuute ak teg ko fu ko say bët dul gisee sëriñ Basiru radiyallahu taala anhu àggoon na ci fonk gi daawul nangu rajo buy jàng xasida kenn di ko teg fi suuf ak rawante nag day am lool ci fonk gi ak warmaal gi waaye lu ko nit doyadil wërta àgg ci di ko teg ci basang bu ñuy toog alxuraan itam noonu nan lañuy mën a xame xasiida ginnaaw géej gi loolu am na ñaari yoon wu njëkk wi mooy nga xool bu fekkee dégg nga arab waxin wi saa su ci tuddee mbiri géej gi nekkee ak di wax bam nekkee ca géej ga nga xam ne gannaaw géej gi la ko def mel ne boo déggee mu naan zintu lahu ab kara am daaxin lada man jehilu sëni wa safal xalada wala muy wax waxin woo xam ne day tegtale ne am na la mbëggoon lépp mel ne mu naan ilayya xaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini wala ilayya xaadallahu ma lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni wala yaxuudu lii kun fa yakunu xaaji minka bila xiqdin wala taxaaji waaye waxin yu mel noonu ba tey dana am ci xasiida yi mujj def bu muy nekk ci géej gi gis nga xasiida gu rom naa mi ngi naan xaaji ladallaahi bil muxtaari qad qudiyat salla bi taslimihi alayhi amini wala mu mel ne kuy wax jiital gu ko yàlla sunu boroom jiital mel ne mu naan laqad sabaqtu falaa yaxfa ala ahadin illa ala ahadin aqdaahu mawlaahu wala muy tudd jiitu gim jiitu ci liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mel ne mu naan man zanna annahu yakunu abada yurdeehi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bima wana an mislihi kullu xadim wala kawniya xadima rasuli walkitab fadlun min alwahaabi laa min iktisaab wala raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi wala sax muy wax ay may yu ko yàlla sunu borom may ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mel ne mu naan tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wannabi lan yushkara
wala ajru alladi naadaani wa lam yatub shaqaawatan taduumu fi ummi lkutub wala saqaau man lam yahwani qad kutiba fi lawhika alladi yufiidu lkutuba wala kullu muridin bi yaluudu yascadu wa innahu min al adaa mubaccadu wala wahabani xayru lwara shafaaca fi man ahabbahum wa hum jamaaca wala wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu sucadaa tabyaddu wala xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna ma raamu wala albaaba wala dhimaamu wara casri lada llahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil anyi wala yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. bu fekkee déggoo arab nag dangay xool bu fekkee rajas la araf wa njëkk la bayit wa daanoo bu nuroog araf wa njëkk la xabbu wala xaaj bu njëkk ba daanoo nga xam ne ginnaaw géej gi la wala ci géej gi ndax loolu xasiiday géej gi itam bari na yu ko ci am ndax borom alminahul miskiya fi siratil mbakkiya nee na lu mel noonu te mooy luduumu maa laa yelzam sëriñ bi moo ko ñaanoon sunu borom bi muy nekk ci géej gi mu jàppandalal ko ko ba mu may ko ko mu tàmbalee ko foofu ci géej gi misaal bi gayri shakkin wa bi xayri wahimi bi gayri shakkin wa bi gayri wahami wasrif li gayri jaalibaati tuhami fi mu ne boo seetloo da nga xam ne ñaari mimi ñoo tolloo ni ko way yépp war a doone waaye boo seetloo xam ne miim gi am na hë gu ko jiitu ci xabbu wu njëkk wi ak wu ñaareel wi ba tey gis nga wali yahab fil xatti ma laysa yakun li ahadin yaa man lahu kun fa yakun gis nga ne nuun gi njëkk ak gu mujj gu ci ne kaaf moo ko jiitu lu mel nii nag daa warul ci way moo tax ku koy def ñu ne def na luzuumu maa laa yalzam bu fekkee du rajas da ngay xool lu mel ne li ma waxoon bu fekkee am na ci ñaari bayit wala lu ko ëpp te amee ca daaneelu kaayu bayit ya nga xam ne ci mujjantalu géej gi la wala ginnaaw géej gi gis nga ci wala xad karam naa bi nga xam ne ci mujjantalu géej gi la yassir liyal yawma yaa wahaabu jumlatama arju wahab liya taqdiman wa rujuxaana rabbaytani rabbi fi l aadaai mugtariban xatta rujuucaya lil awtaani qad xaana ñaari nun yépp xaa moo leen jiitu ba tey gis nga ci qasiidak man jaa bil xasanati falahu xayrun minha badaliya anna allaha jalla jalaaluhu xabaani bi dikrin laa yujaari mushabbiha alam tara anna allaha aqdaa bi dikrihi musaylamata alkadaaba is jaa wa shabbaha ñaari ha yépp baa moo leen jiitu waaye nag dana am xasida yoo xam ne du am lu mel ni ba noppi doon ginnaaw géej gi su ko defee loolu moom léeg-léeg li la ciy dimbali mooy mu wax ci biir xasida ga at moo xam ne dana la wóor ne ginnaaw géej gi la bu fekkee mënoo xam waxin wi mel na muqaddamatul amdaax nga xam ne loolu amu ci waaye da ngay dégg mu naan ci biir xuruuji bi rabbi maaka min qabli hëkk sëchin wa yanhu li gayri laa li naxwi muwabbiqu nga daal di mën a xam ne atum hëkk sëchin ginnaaw géej gi la amma xasiida yi njëkk géej gi gum ci defaatul amma xasiida yi njëkk géej gi gum ci defaatul dara ginnaaw géej gi loolu di luzuumu maa laa yalzam amu ci wala mu néew lool lu mel ne xam xasiida gi ndax sëriñ bi moo ko def wala déet am nañu ko man xëy na waaye lu yéeme lay doon bu fekkee amul benn tegtal waaye ñun li ñu war mooy xasiida guñ am sikk fexe ko gëstu ci biir diiwaan yi bu ci nekkul ñu laaj ko mag ñi buñ ko xamul buñ ko xamul ñu teey ci waaye itam gaaw a wax lii sëriñ bi wayu ko wala waxu ko lu wóor a di la ndax sëriñ bi da doon dox ci yàlla sunu boroom jamono june fam tollu lay waxe ndax léeg-léeg nga dégg muy wax waxiinu kuy nar a faatu demaat bam yàgg nga gis muy wax waxiinu ku dul faatu gis nga wajjal xayaati wa mamaati fi sunan wal fardi wal manduubi sirran wa alan waxfaz liyal jisma xaysu ruuhu faaraqani fi l qabri laa tubliyanhu dëhra yallaahu
tayyib xayaati bila mawtin wala dararin waj'al bi fadlika muksi rabbi xurbaana xadamtu alladi abqa bihi llahu rabbuhu fuaadi wa jusmaani kama saana li ruuxa fi mu ne ku xamul mën naa wax ne waxul lii ndax moo wax lee te fekk lépp moo ko wax loolu mooy li ñu jubloo woon a dajale ci xasiiday sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ci guddik ajjuma ñetti fan ci ramadaan tombeeg 1421 hijriya ummul xuraa xelkom wa tammat taswiidu fii 20 jumaadal ula 1426 hijriya Tuuba xelkom subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin kon mbokki julli di mbokki taalibe yi téere bi ñu doon def ci kaddu ci sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim bind ko tudde ko an nahjul xawim ila maarifati qasaidi cheikhil xadim foofu la yam ñoo ngi sàkku yàlla na lépp doon ngërëmal borom Tuubaa sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér seen mbokkum taalibe mi ko doon def ci kaddu di ahmadul muxtar sëy daaray jaalibatul maraaxib